way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat. nan lañ daan faje biir boo xam ne day faral di metti lu bari nu ko mag ñi daan faje. biir boo xam ne da daan metti mag ñi lem lañ ko daan faje. lem. lu mu miti miti nga naan lem. lu ca tege su miti bi mitee ba miti sa dañul. nga wut xasum béer. xasum. béer. xasum béer. nga baxal ko ba mu bax nga suukar ko naan. wala nga wut këriñ. këriñ waaw. dibb ko ba mu mokk. nga naan ko. këriñ li nga jël da koy dëbb xooj ko. danga koy dëbb lay koog tama sunguf xooj ko. boo ko xoojee nga naan ko mbooleem lu nekkoon ci sa yaram ci lu safaanoo day dañ. tama sunguf boobee loolee jigéen ñi di yóbbu hôpital ñi di ko wax planning. tama sunguf ko gën a gaaw. soo ko takkee di laa yow mi diini soo ko dindiwul yow mi jigéen dootoo laxal. tame boobu nga xam ne moom lañ lay woon këriñ. mooy lind boobu rek li def carré bi rek nga dagg ci nga takk ko ba illaa yow mi diini soo ko dindiwul dootoo laxal. te ca tege loxo yi miti yëpp. waaw loxo bi metti day. miti ba miti lool. doxantul ci yoon woo xam ne da ngay gis mu am max ci suuf. léegi max gi buy am yi nga xam ne dañoo lalu ci kaw suuf si la ñuy wax wala mu wéeru ci dara. max bi lalu ci kaw yoon bi. nga tibb suuf su tooy soosoog max bi yëpp nga di tax ko ci sa loxo. nga di tax ko ci sa loxo. ilaa yow mi diini loxo dootul la miti. maanaam loxo bi metti nga koy tibbee wala ñaar loxo yëpp wala ba loxo bi metti. ñaari loxo yi nga koy boole yëpp bomb ko ci. su dee day miti rek su bii mitee ëllëg bee miti. léegi bu njëkk bi lem boobu la ma ci desee leer mooy lem ji boo ko jël moom rek nga jël naan ko noonu. lem bi danga koy naan kudd nga koy naane kudd. bañ ko boole ndox ak dara moo am lu mu miti miti nga naan lu mu miti miti nga naan suñ ca ragalee nag suklóor yi laxasu ci ñu dem ci beer yi ak këriñ yi. leer na beer ak këriñ amul lu mu munti dindi ci toog. su dee dangaa yore saw fas mbaa saw nag. buum yooyu ci suuf laal ko jëbal këriñ ba mu mokk nga xol ko mbaa nga xol ko beer. bu xamoon li mbaam doon li nga ko wutal pap spécial. moom mbaam su dee yow tey da ngay béy fekk promis ñaari tracé mbaam defal la ko. ñaari mag ñi doon na ne su amee ku am nga am ku amul nga am. loolu wërsëgu mbaam nga foofu. maam bu mbay mi tàmbalee nga tracé ko ñaar. waaw maanaam sooy faru. maa ngay tex maa mu nawet rek ngay ji ñaari tracé nga door a wekk fat mbaa gileem. mbaam dina la indil ku am nga am ku amul nga am. la ilaha illallah. ji mu mbaam ci boppam soo demee ba ñu neele diw day mënatu la dajale bërëm bakkanam gu weex boobu nga wut si wa sàng ko ci dem sàng ko yàlla dina la yokk wërsëgal ndax fu mbaam taxaw for. ji mu mbaam su demee ba doon leneen yaxu mbaam soo ko defee ci sa biir tool bu fa dugal yàq dem ci armeel ya. la ilaha illallah. ji mu mbaam ci boppam. boñ wi ak ñaari yoon yoo nekk ci sele ba yoon. yoo xam ne dañoo tegaloo selu mbaam nit bañ la ci réew ma nga tibb ci suuf si yoon wi tibb ci suuf si yoon wala boole koog selu mbaam takk ko yàlla dina la wërsëgal wërsëg boo xam ne képp ku la bañ ci tunda wa dina génne àddina. la ilaha illallah. ji mu mbaam ci boppam. li tax ñuy wax mbaam. nga fekk fi ñu door mbaam ci yoon wi ba yet bi damm. am ñoo xam ne dañ laa jubluwul nga jël yet woowu ak yet bu rëy xaj bu sëy. xaj woo xam ne dafa génn. nga samp ko mu wér say gétt. ji mu jur yooyu kenn mënu leen a jiital. nga xam nga na door nañ ko ba mu damm yet bi. waaw. léegi amatul njëriñ. xaj bi nga xam ne génn na mënoo koo jiital ci yoon ba mu topp yoon wi fu ne lay windeel. ji mu mbaam ci boppam. mag ñi daan nañu def su ñu amee layu buur waxu buur. waaw
ki xam moomu nga xam ne moo ne ci bopp bi ci baat bi mag ñi daan nañ ci def tegtal bu soo demee buur bi da lay dàq mbaam kenn du ko tëj mukk jëmu mbaam faar yi ci boppam faaru mbaam ci boppam nga suul ko ci sa tool nga dëkk ak boromi jur tey mu di la yàqal jur yi dootuñu dugg ci tool boobu mbaa suñ ci duggee yàqu laa ilaha illallah cay li tax ñuy wax mbaam telub mbaam waaw mag ñi daan nañ ko sangoo boo xam ne wax da koy yomb galfan tel wi ak xeeru dënn welu mbaam mooy lan yàlla mooy boñ bu sew boobu muy yéeye rek sell bi waaw jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel Kébémer Xelcom xéewal fii lañ ñuy yem ba ëllëg insha allah rabbi ñu àndat ak meneen mag danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ne moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat ku ne xam. asalaamaaleykum wa rahmatulah.